yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. mbokki jullit yi ñi ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bis bu tedd bi di leen jéggal di sàkku ci yéen ngeen jéggal nu ñuy jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidi El Muxtaar xalifa général di Murid di ko ñaanal yàlla na ko yàlla yàggal guddal aw fanam ba li mu naal ci liggéeyal ko maamam ju tedd ja mu defe ko ni mu ko bëggee ci ñu ànd ko ak moom ñi ngi ñaanal jullit yépp it di ñaanal itam sëñ Sidi El Muxtaar ibnu Cheikh Abdullahi moom Seyxuna Ahmad Bamba mi nga xam ni moo doon jiite julli gi ke nekk kenn ci nun di nit ku baax di nit ku sell waaye di nit ku matal kóllëre ndax ajjuma ci ngoon la fanaan si ci kër gi xëy yandoog nun ca mi ngi bàyyi ak njabootam ca ku ne xam ne bis bii kenn ku ci ne fi njaboot toll ci yow waaye li mu seq ak nun rek waxtu wu ne mu fas yéene di ko joxe ni mu ko kamtulaay kàttalam kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal yàlla na yàlla guddal saw fan wéeral say cër li nga bëgg a liggéeyal lislaam yaa ko xam yàlla na nga ko defee ni nga ko bëggee ñu ngi nuyu itam sa bokk yi nga xam ni ñoom nga bokkal sëriñ Touba man léegi damay faral di def rek bu ma xasee tudd sëriñ bi ni njabootuk sëriñ bi rek dootuma tuddaat keneen ndax ñëpp sëriñ bi leen jaboote moo xam ci wàllu deret moo xam ci wàllu pas-pas ca ñi bokkoon ak moom ci deret sax soxlaatun bokkuk deret gi bokk xam nañ ni mooy li ëpp njariñ ba moo ñor ñépp kon sëriñ bi say bokk a ngi fi sotoo ci sëñ Mbàkke Buso ak ñu sotoo ci maam Maharam Mbàkke ñépp njabootuk maam Ceerno ngi fi njabootuk sëriñ Isaa ngi fi ku ci ne bi ñu yëgee ni yaa ngi jullee si fii ca ñu xam ne kër gi ci barab yi la bokk ci barab yi sëriñ Touba yi la ndax kër sëriñ Touba la ñu xam ni jullee fa ak jullee ci jumaay Touba ja rek moo yem ndax lépp sëriñ bee ko yilif moo tax ñëpp bàyyi seeni yitte am na ci kër yu yaatu am na fa ñoo xam ne itam doy nañ njaboot ga ndax ñoo fay jiite julli juróom man nañ leen a jiite waaye ñëpp dañuy bàyyi seen jullikaay yooya bàyyi seen barab ya ñëw jullee si fii barki dem bu sëriñ Maamoor Mbàkke ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ko ñaanal yal na yàlla guddal fanam ñoo ngi moom a bokk gox bi waaye dafa ñëw sàkku ci man ni ma julli gi de buñ ko mënee teelal moo gën ndax nun dañuy jóge ba furli ca mu xaw a sori ma ne ko teeñ leen a jàpp ndalal ginnaaw yaa nga fa ci kër gi nga bokk ngeen wut barab foofa nga jiite leen fa mu ne ma loolu de sëñ bi rafet na waaye buñ ko defee boo liggéey ñeneen dañ koy def ca kon kër gi mën naa dem ba wéet bàyyi nu rek nuy julli si kon sëriñ bi sëriñ Mamor ñi ngi sàkku nga ñaanal ko
ci xutba bi la bokk lii ñuy wax ndax xutba weesuwul li xew ci gannaaw ak liñ jàpp ni mi ngi nuy dëgmal si ñu wax ko moom moomu sëriñ bi xaw na fee yàgg ci ay kayitam ñi ngi ko téye ñaanal ko mu jot ci ba man di dem ak a ñëw ndax ci liggéey bi la bokk ci yittewoo nañu ko ndax waxtu wu ñuy jàng alxuraan ji kenn du ko fi jiitu kenn du dégg kàddoom ci sëriñ bi la bokk ci waxtu ci wet gu ne ñi ngi ñaanal sunu jëwriñ ji nga xam ni mooy jëwriñi Seexul Xadim muy sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na yàlla guddal aw fanam wéeral ay cëram ba li mu yéene ci lislaam amee ni mu ko bëggee ndax yéeneem ak xalaatam ak jëfam jullit yi rafetlu nañ ko bu baax duma wax ni taalibe yi waaye damay wax ni jullit yi rafetlu nañ ko ndigal yi nga xam ne itam mi ngi koy jëlee ci sëriñ bi dina ko jottali ñu di ko jëfe ñi ngi gis ci saasi njariñ li muy julli yim nuy julliloo koor yim nuy woorloo alxuraan jim nuy jàngaloo lépp ñu ngi koy gis kon sëriñ Muntaxa ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla guddal aw fanam ba li mu yéenee liggéeyal sëriñ Tuubaa mu def ko ni mu ko bëggee kon bokki taalibe yi gannaaw bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di def rek niñ daa def ci soññee ci liggéeyi sëriñ Tuubaa yi liggéey yi nag bi ci jiitu ci nun na fexe ba lim ci warlu bala ñoo àgg ci weer wee nga joxe ko ku ci toll ci li waajit ba li nga ci war a joxe nga joxe ko ci door a dem waxtu ne itam bu ñu màggalee ba noppi alxames ju topp ci màggal gi bu dellu see dees na ko jébal Cheikh Sidiyal Muxtaar ñu ngi koy yëgal ñëpp bàyyiwuñ kenn waaye it ñi ngi soññee ci lii nu bokk muy liggéeyu kër Sëriñ Tuubaa bi kër gi de bis bu set damay wax ni mënuñu koo ñàkk jataay bi wone na ko jataayu démb ba wone na ko jataay yi bëgg a ñëwit xam nañ ne dana ko wone kon nag kër gi ñu ngi ciy soññ sunu bopp kenn ku ne am na loo ci digee la nga ci digee waxtu wu jotee bul xaar ñu laaj ci la ko waaye jokkal ak ña nga ko daa jox nga jox leen ko bu kenn xeeb dara ndax kër gi waaye gis nañ ni daayira kër yi gis nañ ni lépp fi lañ koy daje lépp lu xew ci lislaam lépp lu xew ci nun fii la ñuy tase kon kër gi ñu ngi ci soññi ñëpp wax ji mën naa ne tey du jar guddal ndax ci soññee rek la jëm sëriñ bi ñu ngi lay nuyu ca di la siyaare di sàkku ci yow nga ñaanal njaboot gi soxla nañ ko am nañ fi mag ñoo xam ni géej nañ ci seeni kër ca dara wëralu ko lu weesu seeni këyit lañ téye am nañ fi gone yoo xam ni yàgg nañ fi dara wëralu ko lu weesu ñàkk am këyit am nañ fi ñoo xam ni itam loolu dalu leen am nañuy këyit waaye ñàkkub liggéey tax na dellu ca njaboot ga tëleen wala lu ñuy yónnee ci njaboot ga sax di leen xaw a jafe sëriñ bi ngi sàkku ci yow nga ñaanal njaboot gi ba lépp sunu borom jàppandal ko ba kenn ku ci ne li nga soxla nga amee ko ni nga ko bëggee ñi ngi sàkku itam nga ñaanal njaboot gi ñu am ak wér ak man ak kattan ba mën a dimbale seenu njaboot waaye bokki taalibe yi ñi ngi sàkku ci yéen fi nu jaarale ba jataay bii mën a am ci nun ñu tënku ci ñu jaarale fi njaboot gi nga xam ni yàlla dafa dogal ñu nekk ak ñoom ci réew mi benn ñu amee leen ca Sénégal wutal leen ay kayit indi leen fi wala ñu amee leen fii ndax yëg naa ni kat am na fi ñoo xam ni seenu njaboot duma wax ni jaaxal nañ leen waaye damay wax ni tënañ leen ba ñu ngi ci biir réew mi di nekk ci lu ñu wërta ne
ca loola gënalut seeni wayjur ca mënalatuñ leen dara ndax mësoor nañ sañutuñ leen a tudd ndax buñ leen tuddee tubaab bi dal ci seen kaw kon gone yi nga xam ne àgguñu foofu nañu leen yar ca jàngal leen koo ci xam ni say wayjur jekku nañ ko ca man laa yóbbu ca Sénégal nañ la yóbbu ca Sénégal nga jàngi ñu yar la ndax dafa mel ni fii yar fi yombut sëriñ Seexum sëñ Abdul Xaadir nag barki démb bi mu fi ñëwee am na taalibe yu ko jàmbat waaye daf leen a wax ni leen daal li gën mooy ngeen yóbbu leen Sénégal ñu yar leen ndax taalub safara daal buñ ko taalee mu yànji gone bu ko tiimee di fo soo bañee mu daanu ca da ngay fexe ba mu sori ko kon nag nañ bàyyi xel loolu ñi fi ne akus néew barab bii di barabu Sëriñ Tuubaa nañ fexe bañ miin suuf si di fi ñëw Sëriñ Aliou Tandine ak ñi koy jàppale dimanche june ñi ngi fi ca ku fi ñëw donte wenn araf la daañ la ko xamal kon gone yi nañ leen di andi waaye kat jur sa doom muy xale bu tuuti nga jënd téléphone bu seer jox ko mu def ci internet boo fa nekkee ak boo fa nekkul lu ne mu di ko seetaan di xool lu mu war a xool waaye di xool lu mu wërta xool nañu bàyyi xel loolu ca nga ni da ngaa bëgg a yar gone gi du mën a nekk ndax yaa ko ubbil buntu boo xam ni buntu bu àdduna la mu jàkkaarloog àdduna sépp di ko seetaan ca gone dañ ko daa tere sax jataayu mag di ko tere barab yu bari yow nag su fekkee jataay yooyu téereetoo ko waaye da nga ko ubbil àdduna tegal ko muy seetaan àdduna lu ne dana ko gis waaye itam nun mag ñi nañu dellu si am na ci ñoo xam ne sax waxtu julli dootuñu ko julli bu ñu waree liggéey daañu régler montar bi ba bu waxtu wi jotee ñu jóg waaye bisu samedi bi ñu wër sa dem waruñu koo liggéey kenn du régler montar bi da ngay bàyyi rek nelaw ba bët set nga xëy julli sa ñaar rakka loolu dana di am nga gis ci koo xam ne bu wàccee ca tool ya balaa sangu day daal di dem ca prise ba taal téléphone ba door a dem xëppoo jim ndox ñëw ni naa xool ku téléphone yi ñu ma woo sama gannaaw door a julli boo moytuwul ca lay nekk ba fàtte julli wala dana ko yeexe lool. bari na. damay wax ni saal yi ñu amoon sax bu njëkk di ko jàmbat di fi teg télévision di ko seetaan lu bon bon daanañ fa daje sax di bokk di seetaan télé bi léeg-léeg ñu waxtaan ci dara waaye léegi loolu bàyyi nañ ko saal boo demati dootoo fa fekk kenn ñépp a ngi ci biir néeg yi tëdd ci kaw lal yi sangu ci mbàjj yi jàkkaarloog sa waa kër di wax ak ñoom lu ñor ak lu ñorut di wax ak moom loo xam ne bu ngeen bokkoon ne ca kër ga doo ko wax ak moom ndax du ngeen ko séq doo am jot gi du ko am nga ne fii nag di wax ak moom loola lam war a def ca këram dootu ko def dootu ko tala def ndax yow it li nga war a def dootoo ko tala def ngir wax ak moom ubbil ko nag buntu yoo xam ni yow yaa ko ubbil waaye waroo ko woon a ubbil xamal ko loo xam ni yow yaa tax mu xam ko waaye waru ko woon a xam ca soxla yàggul soxla mën naa bañ a ëpp ñetti minutes ñeenti minutes waaye waxtoog ñaari waxtoog ñetti waxtu génn nga la nga war a wax. wala bis. yaa ngay wax laneen loo xam ne dëppoo wut ak njariñ ca gënut ci yow gënut ci sa njaboot kon loolu nañ ko bàyyi xel. nañu xam ne nun ñii fi ne tey nooy magi lislaam nun ñii ñooy magu yoonu murit nit bu weesoo juróom fukki at doonatul gone nit bu fekkee ni niñ ko doon waxee léegi maag sëriñ Basiir Buso barab bu fekkee ni boo fa masaa toog ñu ne la demal foy yi nga dem ba mu yàgg boo fa toogee kenn du la wax dara nga dem ba mu yàgg buñ fa toogee bala ñoo wax dara woo la soo ko yëgee ak boo ko yëgul te mag ña nga kon nun ñii ci magi lislaam lañ bokk waaye ci magi yoonu murid lañ bokk ndax kenn ku ci ne dëkk ba nga dëkk
soo fa nekkoon bala ñoo def dara waxtaane ko ak yow kon sori war sa tax ngay sol tuba ju dang ju xat ba tax nga jàppee sa bopp gone réew mi nag day réew moo bu doy waar moo xam ne ku fi ne sax dootoo xam sa bopp kenn xamatul sa bopp ñi doon ay doomi soxna di doomi ay kilifa wàcce nañ seen bopp ba doona leeteel seen bopp dara ñi nga xam ne kenn xamu leen woon ci duñu woon dara jàpp nañ ni tey ñooy dara ba jàpp ne ñoo war a digle ñoo war a tere ca bu doon ca Sénégal duñ jël mukk micro ci biir mbooloo taxaw di wax waaye fii nag comme neex nga wax waaye yéen ñi nga xam ni yéen a war a digle yooyu yéen a war a tere bàyyi leen xel yéen li ngeen doon ak li ngeen war a doon bu leen kenn mën a dugal ci lu mu leen war a dugal ni ngeen fonk seen diine fonk seen lislaam fonk seenu taalibe ndax ak taalibe rek am solo nun day li ñuy xàmmee ak li ñuy wuteek ñaneen ñi mooy fonk ndigal tënku ñu ndigal waaye ku ci xas wàcc ndigal nekkatoo ci dara ndax sëñ Tuubaa loolu rek lañu séq ak moom mu di nu digal nuy def mu di nu tere nuy bàyyi ci du nu digal lu mu nu war a digal sëriñ bi nag dafa yaataloon askan wi mbokk muy askanu mu xaram képp ku ci sant Mbàkke bu la nuyoo doo ko laaj ku la jur da nga jàpp ne rek sëñ Tuubaa ko jur ndax ci sëñ Tuubaa la bokk loolu sëriñ bi moo ko def moo teral askan wi waaye sëriñ bi itam moo dugg biir Sénégal tund yépp mu dem fa fu ne mu tànn fa nit ci seen biir defar ko ba mu weesoo yàqu mu boole ko ak ay bokkam ñu topp ko kon ñooñu it nañ leen bàyyi xel ci li leen sëriñ bi def ndax sëñ bee leen ko def kenn mënu koo dindi teraanga ji sëriñ bi def ci nit ak barke bi sëriñ bi def ci nit kum ko def ci yow ku ne kenn mënatu la koo xañ ndax sëñ Tuubaa def na ko ba noppi kon kilifa yooyu sëriñ Tuubaa wormaal yëkkati leen boole leen ci boppam jox leen dara ji jox leen barke seen sët yi ñu fi bàyyi nañ xam ne ñooy seen maam ya nañ leen wormaal ngir jëmmi sëriñ Tuubaa jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah سلم بتسليم على عز الغرام